M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد بوكي جوليدي asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu gën a tedd di leen balu xaq di leen baal di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek la ñuy jaamu moom rek la ñu yaakaar moom rek la ñuy ñaan mu sàmmunu te dottil ñu ay xéewalam te woyofal ñu te mukk jamono bokki jullit yi xutbab àjjuma dafa war a maye bokk jullit yi di waxtaan ci seen biir di fàttalante di dénkante lu jëm ci seen mbiri àdduna ak seen mbiri ëllëg ndax àdduna bii fi la ñuy waajale fi la ñuy liggéeye fi la ñuy jëfe loo xam ne moo nu yor kër gee nga xam ne yemul fenn kon nag mbiri àdduna lu ñu war di saytu la lu ñu war di toppatoo la ngir mu bañ a neen ngir sunu dund bañ a neen sunuy jëf bañ a neen te ci lu jëm ci loolu bokk na ci waxtaane lépp loo xam ne dana sàmm dana ñoŋal sunu diine ak sunuy pas-pas ba képp koo xam ne yaa ngi songu sunu diine ak sunu pas-pas ñu jàmmaarloog yow waxtaane nu ñuy def ba loolu pexe yooyu du sotti xam ngeen ne ci fan yi ñu génn am na kilifa goo xam ne lu rëy lañ ko dénkoon ci réew mi muy xaalis bu bari ngir mu defi pexe ba ndaw ñi am xëy jigéen ñi am xëy jafe-jafe yi ñuy dund ak yi ñuy jànkonteel mën a wàññeeku kon kooku kilifa la kooku nag ñuy wooye kilifa su fekkee moo mën a taxaw di wax ne lenn ci li lislaam àtte te mu jóge ci yàlla ko yonentam moom daal jàpp na ne yëfi dof la ndax ineptie la ko wooyee te moonte turu jullit sax la yor de waaye nee na daal lenn ci àtte yi lislaam yi jëm ci jigéen ineptie la ko wooyee daanaka yëfi dof la d'accordu ci lenn lu lislaam àtte ci lu jëm ci miraas yàlla séddaleel ko boppam nee na jaaduwut alhamdulillah kilifaam jële na ko fa mu nekkoon ca fan yooyu rek ca suba ga ndax xam ne réew mi ay jullite fi dëkk te ku àndut ak ñoom pas-pasit war ngaa respecté war ngaa wekk seeni pas-pas ndax wax dëgg yàlla réew moo xam ne 95% ci li ñuy wax ay jullit lañ nga mën a taxaw soo àndut ak ñoom pas-pas boobu itam nga war nga leen a respecté boobu te loolu wërta bette ndax bari na ci cadre yi bari na ci ñi nekk ci fonction publique ñi nekk ci administration bari na ci jàngkat yi jàng mu sori wala njàngum tubaab bari na ci ñoo xam ne daanaka der bu ñuul rekk moom lañu dese ci luy màndargaal ab jullit wala ab Sénégal yi daanaka aw tur wala lu demee noonu rek li ñuy yor ci sunu culture ak sunu cosaan ak sunuy aada waaye lépp ci seeni jëf ak seeni wax ak seeni xalaat daanaka dañ koy tibbe ci li leen tubaab yi jàngal tubaab yi naan seeni xel ba daanaka seeni wax yépp répétition rek lay doon ci li tubaab yi wax ndax loolu mu wax kat ne lenn ci li lislaam àtte te mu jóge ci yàlla ko yonentam ay ineptie la loolu tubaab yi da ngeen di dégg ñu koy wax rawatina français yi ndax français yi soo ne polygamie ñu ne la
loolu c'est de notre âge soo nee te moonte ñoom de ba ci seen président yi sax ña ngay fooki caaxaan ci lu demee noonu soo nee soxna dafa war a muuru moom la ko yàlla ko yonentam digal ñoom voté nañ sax ab loi ca France ngir soxna bu muuru ca mbedd mi walla ca bureau yi walla ca bépp lieu public dañ la koy dindiloo dañ ko xaraamal ñoom li yàlla daganal digle ko ñoom dañ ko xaraamal far dañoo wote loi bu ko tere te ñun de gisewuñ ko noonu ndax ñun suñ gis-gis mooy soxna su muuru mooy soxna su yiw mooy soxna su ragal yàlla mooy soxna su baax mooy soxna su fonk boppam mooy soxna su respectable waaye tubaab yu ñuul yi nekk fii ci suñ biir de ñoom la tubaab yi wax rek la ñuy répété jàpp nañ ne muuraay màndargay not jigéen la am na ci France yi itam ñoo xam ne soo ne tabaski nañu rendi xar yàlla ñu ko digal ñu ne loolu xor ñooñal jur yi la ku mel ni Brigitte Bardot da ngeen koy dégg am nañu ko xam ci yéen moom danaan li jullit ñi def ci tabaski dañuy xor ñooñal dañoo soxor dañuy xor ñooñal mala yi dañuy xor ñooñal xar yi kon daal ci tënk mooy ñoom lépp lu jëm ci diine rawatina diine lislaam daanaka dañ koy saboté di ko ñaawal di wan ne daal ñoom ñoo war a wax nit ñi lan mooy man moom méngoog jamono lan mooy civilisation ak lan mooy méngoog li jamono laaj te moonte loolu idée yooyu rek jamono soppeeku xëy na waaye xalaat yooyu lañ doon doxal ca 17e siècle 18e siècle bi ñuy jàpp jaam ñi fii moonte 18e siècle des lumières lañ ko doon wooye ñoom français yi siècle boobu jàpp nañ ne siècle lu leer la boo xam ne xam-xam dafa juddu xel rafet gën a am nit doomu aadama gën a nite te moonte jamono yooyu ñoom ñu ngi wéy di jàpp jaam ci échelle industrielle di ko yóbbu seen réew yi ngir développer ko seen mbay mi ak seen yeneen yu demee noonu bi ñu demee ba gis ne industrialisation am na soxlaatuñ jaam ñi ñu indi colonisation 1885 ca Berlin lañu woote itam dagg suñ réew yi te tàgguwuñu indi ay frontières tey jii suñ demee bay boycotté Mali ne dara du fa dugg suñu mbokki jullit tubaab yi ci li ñu jëmbatoon ci la bokk ndax frontières yooyu amutoon booba waaye ñoom ñoo ko dagg nu mu leen neexe séddoo Afrique kenn ku ne jël ab pàcc na mu la neexe ngir jël suñuy koom not ñu loolu nag ndax loolu civilisation la ndax loolu méngoo na ak àqi doomu aadama xam ngeen ne li gën a metti ci àdduna gën a tar gën a faagaagal humanité Europe la juddoo muy guerre mondiale muy première guerre mondiale muy deuxième guerre mondiale nga xam ne daanaka lu mat 100 millions doomu aadama faatu nañ ci te ñoom Europe ñoo def loolu ñoo sooke guerre yooyu dugal ci yeneen réew yi ba ñu mel noonu ñu toll noonu ci ay mort am ci te guerre yooyu nag mi ngi am ba léegi ndax xam ngeen guerre bi am bu yàggul rek diggante Russie ak Ukraine ñu ci faagagal ñoo xam ne seen yoon nekku ci te loolu ma ngay amee biir Europe kon ñoom amul benn leçon d'humanisme et d'humanité bu ñu war a jox kenn ndax lépp lu naqari àdduna gën a metti ci àdduna ñoom ñoo ko yóbbee àdduna te su troisième guerre mondiale di am wala àdduna yi tukki itam yàlla mën na ko jaare ci seeni loxo ndax lii ay bombe atomique mën a faagaagal àdduna la ca ëpp ma nga ci seen réew yooyu kon nag waruñoo jox kenn leçon d'humanité wala d'humanisme wala de civilisation loolu taxoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul liggéeyam yépp mu jëme woon ko ci tàggat nit ñi tàggat jullit ñi def ci ñoom gëm seen bopp gëm sunu borom bi ñu gëmee sunu borom subhanahu wa taala gëm njàngaleem yonent bi sukkandiku ci seen bopp
bañ a am benn complexe ci benn culture wala benn civilisation lu dul rek li ñu lislaam li ñu yàlla indil subhanahu wa taala nga xam ne moom jamono du ko xewil mukk ndax ci yàlla la jóge ndax yàlla moo peeg démb peeg tey mooy peeg ëllëg te ñun ëllëg xamuñ ci dara ëllëgu yàlla la wala fiy wax kon yàlla mi peeg loolu lim ñu indil du xewi mukk du démodé mukk duñ dem ba jamono dootu ko laaj kon nag tubaab yi waruñ leen a déglu rawatina nag ñuy déglu seen ndongo yoo xam ne dañ leen a tàggat jàngal leen yar leen léeg-léeg ñu dugal leen seen loge maçonnique yi indi leen fii pistonné leen ba ñu nekk ci ay position de pouvoir di wax loo xam ne day ŋàññi suñu diine ak suñuy pas-pas kon ñun jullit ñi war nañu bàyyi xel bu baax a baax ci boroom xam-xam yeeg jàngkati tubaab yeeg cadre yi nga xam ne dañuy politique wala dañuy wut pouvoir wala dañuy laaj suñu baat ñu leen di xool di ci ràññee ñi nga xam ne respecté nañ suñu pas-pas respecté nañ suñu diine ñu soog a mën a jox leen lañ ñuy laaj waaye képp koo xam ne ràññeet leen ci yow ci say jëf wala say wax wala say mébét lenn loo xam ne da ngay ŋàññi lislaam di ŋàññi suñu diine di ŋàññi suñuy pas-pas di xeex li nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñu jëmbatoon ñooñu nañ leen fi wàcc ni ma ko fi waxe woon ca ay bis yële ne yàq bu forox te yaakaar naa voté yi ñu génn li ci jullit ñi wane am njàngale la moo xam ne war nañ wéy di ko doxal ndax kon danañ dem ba kenn dootuñu yàpp kenn dootu yàpp suñu diine muy suñuy carte daal ñu def ko di ci liggéeyal yàlla ci képp ku ñuy laaj réew mi wala képp ku ñuy laaj ab position ñu bàyyi xel wàllu yàlla bàyyi xel diine ji bàyyi xel sa pas-pas bàyyi xel ne yow mii kat li ñuy laaj suñu la ko joxee doo ci xeex doo ci wëlbatiku di ñu ci xeex di ci xeex suñu pas-pas loolu saa su nekk nañ koy bàyyi xel te lii ñu jóge ci ay wote war nañu ci jàngal loo xam ne xam nañ ne suñ kàddu lu ama am doole la lu ama am solo la suñ ko jëfandikoo mën nañ cee jaamu yàlla mën nañ cee liggéeyal réew mi ci anamuk yoon mu tege ci yoon wu gën a baax rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim allahumma innaka afuwun ra'ufun rahimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم يغفر الله لي ولكم ولسائر M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi